xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD tey ci procès bi doon jaar ci diggante Mimi Touré mi nga xam ne moom mooy haut représentant di présidence de la république moom ak Cheikh Yérim Seck te ak journaliste bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal juge bi ko doon àtte jëloon na ay tuuma daal di koy teg ci ndoddu journaliste bii di Cheikh Yérim Seck lu sabab Mimi Touré ak Cheikh Yérim Seck càppante woon ba daal di teeree ci biir tribunal moom mooy que ne Cheikh Yérim Seck ginnaaw bañ fi tàmbalee woon campagne électorale ñeel élection législative anticipée yi ñu daan amal dafa bindoon benn article te ci biir article boobee daa wax que ne kii di Mimi Touré en tant que haut représentant di présidence de la république dafa convoqué woon benn réunion moom ak président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak ñenn ci ministres yi te ne réunion boobee lu ko sababoon moom mooy daal di teg ay stratégie ba président Macky Sall mi nga xam ne moom moo nekkoon njiitalu coalition bi ñu dippee takku wàllu Sénégal bañ a jugee ca Maroc ba mu nekk ñëw ci Sénégal daal di teewee campagne électorale ñeel élection législative anticipée yi ñu daan amal ci réew mi di Sénégal. ginnaaw ba journaliste bii di Cheikh Yérim Seck fësalee article boobee nag kii di Mimi Touré dafa porté woon plainte jëmale ko ci jëmm kookee di Cheikh Yérim Seck ndax ne lim ko bindal ci article boobee yépp dara amu ci coo loolee nag moom lañ doon àtte tey ci biir tribunal grande instance ba ca Dakar si li ni mel juge bu ko doon àtte dafa daal di jël 6 mois avec sursis maanaam juróom benn weer yi nga xam ne da ko daal di teg ci ndodd kookee di Cheikh Yérim Seck waaye du ko daal di tëdd daal di ko koy teg ci ndoddam waaye tamit da ko daal di amende ngir mu daal di fay kookee di Mimi Touré lu tolloog 600 000 francs. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.